dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéenekaay naka xëyandoo naka daanaka naka ñoom ñëpp naka wax nañ ci mbirum dialogue boobee Témoin yéenekaay moo ngi xëy di Témoin yéenekaay boobee naka ne benn dëkk ñaari dialogue Macky Sall wala dialogue ni ki tey ji naka ca palais ba ci jamono joojee F24 naka ca Parcelles Assainies ndax jàpp nañ ne ñoom itam war nañu amal ak meeting boo xamante ni ci foofee lañ ko war a amal naka taxaw moom ca jamono joojee officialisé na ba noppi naka di dëggul rek ak a leeru naka li tax nag mu bal di participer ci boobu le dialogue ñoom waa taxaw naka yéenekaay bi ne bokk nañ xaw ma kan moo bokk naka waaye Khalifa Sall ak ñoom naka daanu teew naka ca jamono joojee dafa nga xamante ni moo di dialogue bu Macky Sall boobee waaye Barthélémy Dias naka nee na moom demul demaanu naka Walfadjri yéenekaay dikkaat naka ci yéenekaay boobee la mu xamle rek mu nekku nekk ak dialogue am à chacun son dialogue naka concertation séparée du F24 ak pouvoir naka ni ki tey jilee naka jàpp leen ci biir yéenekaay bi nataalu Macky Sall Barthélémy Dias Ousmane Sonko ak Déthié Fall naka daanaka séparoo la ñu def nag ndax jamono ji naka diggoowuñu gisoowuñu naka ak li nga xamante ni si moom la Macky Sall bëgg a def naka ci dialogue boobee naka la ko yées naka di libération yéenekaay jàpp leen naka ay arrestation yi moom moo ngay gën di bari naka gannaaw bi ñu ko invité ca Walf TV naka Midou Karamba naka ba mu génnee rek la ko section de recherche naka dal dee fekk foofu ne ko ciix dal di yóbbu Mamadou Faye ñu gën ko xam ci Momo doomu Pikine moom itam naka waa commissariat bu ginnaaw raay nee nañ ko ciix seeni seen en détention foofu ca brigade bu Foire ñooñu ñëpp nag ci jamono ji ñoo ngi ci loxol yoon waaye itam ki nga xamante ni si chauffeur El Hadji Malick Gueye boobee nag ak garde corps Mouhamadou Lamine Sylla naka Ibrahima Gueye coordonnateur départemental Pastef bu Vélingara ci jamono ji ñoom ñoo ngi ci prolongation garde à vue naka Yoro Baldé coordonnateur Pastef bu Kolda trésorier deux membres de sécurité bu leader Pastef ñoom ñëpp nag daal dinañ leen a déféré ay waaye lii kañ lay jeex nag yéenekaay bi ne jeexagul de ndax boobu ak léegi nag ñu bëri ñoo xamante ni si ñoo ngi leen di interpeller nag bokk na ci nag ki nga xamante ni dañ koo fekk ci liggéeyam ci Dakar naaf nag dañ ko faa fekk jël ko di Ndeye Fatou Tall ñu gën koo xam ci Fala Fleur jamono ji moom itam moo ngi ci garde à vue la ñu koy toppee rek moo di appel à l'insurrection maanaam woo nit ñi ci xërtal ak ci fitna gi kay jeexagul ndax yéenekaay bi ne attaque cocktail molotov nag kër yi Adam Mbodj nag Waly Bodian ak permanence bu Pastef ci Dakar nag si jamono ji moom la gaay teg bët la ñu bëgg rek moo di taal ko ba mu jéppi daket nag loolee nag jamono ji la yéenekaay bi xëy fësal yéenekaay bi ne lii quotidien ne ministre de l'intérieur na fi ñu toll taxaw na temb naka takku wagg ay bangam nag la mu bëgg rek moo di ñu nekk ca bitim réew ñu fexe rek ba jàpp leen ndax jàpp na ne naka lu ji njaaka ñoom ñooy njaaka tax na naka ñoom ñu daal dee interpeller ñuy dëkk ci dëkk yooyu nag ndax jàpp nañ ne fi ñu toll la ñuy envoyé ay message Sénégal tegul ci yoon ndax démarré nañ ay démarches yoo xamante ni si ñoom la jëmale na ngir rek ñu mun leen a teg loxo yéenekaay ne ay jéego yu bëri jot nañ koo teg nag yor yéenekaay naka dikkaati jafe-jafe bi nga xamante ni si moo nekk ci réewum Sénégal ne Sénégal naka booy xool séquestration bu Sonko kër yi ñu dal dee lakk ay infrastructures yoo xamante ni yàq nañ ko arrestation yu du jeex Sénégal nag si jamono ji daanaka mu ngi ci guuta la gën a jege nag si jamono joojee moom yéenekaay bi ne naka Serigne Saliou Gueye ay élève am naka nekk ca CM nag Scat Urbam nag la ñu bëgg rek ñoo di libération ñu libéré ko ci ni mu gën a gaawee ndax place am du kaso googu la grande épreuve de Macky Sall ni ki tey ji Macky nag am na examen ndax dialogue boobee ndax na ko réussir am déet lu mu ci doon ne yéenekaay bi di enquête ne dialogue sous tension na ndax lu ne mun na caa am naka biir yéenekaay bi naka président lancé na dialogue boo xamante ne si jamono jooji dëkk bi mu ngi tàng jir naka Alioune Tine nag il faut arrêter jamono ji violence bi nga xamante ni moo ngi wéy di gën a bëri Djibril Gningue nag ne société civile ne contexte bii ñu tëb nag mënuñ koo ànd ak li nga xamante ni si moo di dialogue dañuy sóob rek waaye amul leen loo xamante ni si mën na tax rek lu ñu mën a wax ba nit ñi dégg ko foofee cocktail molotov ku ko déggu di xam nga ko ci jamono ji nag daanaka moo ngi bëgg a jeexal dëkk bi ndax gone ya moom la ñuy yor rek fu ñu jaar daal di koy taal yéenekaay bi l'Observateur dikkaat naka ci flamme di safara soosé nga xamante ni jéeb ginna dayo lool intense traque des pyromanes gaa ya topp nañ leen ñi nga xamante ni ñooy def jëf ju ñaaw jooje fi ñu toon yi naka fu ñu nekk rek gaa ya ngi jëli benn di leen di rocc rek di leen yóbbu ca ndungu siin googee am na ñeneen ñu bees ñu fa dem léegi ko yéenekaay moo ni waxee nee na nag ña doon attaqué naka kër Barthélémy Dias la ñeent lañu ak nga xamante ni moo leen recruté ñoom ñëpp nag fi ñu toll teg na leen loxo yéenekaay bi nag nee na nag Barthélémy Dias ci biir yéenekaay bi nee na nag bu yóbboo ñu xam ne man nekkuma ku ñuy attaqué ku ma jéem a attaqué bu yóbboo nga xamante ni fi ñu toll nii daanaka booy xool sa bakkan dina ci des ay waay le mandat yéenekaay ne dialogue politique boobee ci jamono ji nga xamante ni tey lañ ko war a dàmpale boo koy xool daanaka mu ngi mel ni kër goo xamante ni muus yi ak janax yi nañuy dàqante loolu la gën a niroo ndax ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi topp di jàpp ñële ñu bëgg a wote dialogue boobee nag amul leen loo xamante ni ci lalu na ci l'indépendant yéenekaay ne lu mu ci doon ne F24 moom ñoo ngay déroulé seen F2 naka ci jamono ji foofee ca Parcelles Assainies ndax jàpp nañ ne loolee Macky Sall woote amul leen loo xamante ni si daanu ci gis seen bopp vrai risque la ragal du ko def laas yéenekaay ne dialogue national dobe autour des deux cas naka Karim Wade ak Khalifa Sall ay défilé yoo xamante ni si tey jii la war a nekk au rendez-vous ñoom ñaar naka seen nataal ku nekk naka dékk sa loxo di ñaan naka ngir rek fexe rek bu guuta wala sax lëndëm bi nga xamante ni si nga ne ñu mun saa génn naka yéenekaay bi dikkaat na ci mu gën a yaatoo dialogue boobee nag am na ko bëgg a xajamal de Bougane Gueye Dany la moom naka jàpp na fi ñu toll nii ñaari millions ci carton rouge naka la bëgg a sànni naka contre dialogue boobee ak dil bi nga xamante ni si moom la Macky Sall bëgg ak i gaayam naka loolee nag jàpp na ne du fi amee tey du fi amee ëllëg wax ci tàggat yaram stade yéenekaay bi dikkaat naka ci saison bu méttee métti ak bu naqadi boo xamante ni si gaynde Sénégal dund nañ ko foofee ca Angleterre bokk na ci Edouard Mendy Koulibaly Gana Gueye Matar Sarr ak Nampalys nag si jamono ji daanaka booy xool seenub saison boobee nag saful kaani saful xorom nag yéenekaay bi ne daanaka nag ay jafe-jafe neen lañ ci dal dee dund wàllum làmb nag wax ci rapide agilité bagarreur nag Eumeu Sène un
danger pour Balla Gaye 2 loxo ya ca kaw nag Eumeu Sène ak Balla Gaye 2 yéene kaay bi ne nag Balla Gaye 2 fi mu toll nii nag Eumeu Sène daanaka booy xool taxaw na taxaw boo xamante ni est-ce que mënatul koo defal bagage lu mu ci doon ne làmb ba sax zaaj na ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg